alhamdulillahi allazi manna alayya bi xidmati rasul wajadali bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam bi xayri sul wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. gannaaw bi ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi julliwaat ca sangam ba xayral xalqi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey sant mawlana si ahmadu bamba xaadimu rasul. tey ñaanal xalifatul am li tarixatil muridin sëriñ tuuba sëriñ muntaxa al basir sunu borom yàggal ko fi lool tem ànd ak wér. waaye di jiite ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu sëriñ sunu wasila sunu bunt ci sëriñ tuuba sëriñ xaadim gaydel borom ndaam loo di ñaan loo ndaam mu yàgg fi lool tem ànd ak wér. seen daaree Maam Jaara dellu si waat ci beneen jotaay ànd ko ak Gaydel TV ñu fas yéenee waxtaanee tey thème bu am solo thème boo xamante ne nii ku nekk war na cee bàyyi xel dib jullit waaye rawatina nga dib murit muy melay murit saadix. muy murit bi ana nan la war a melawoo muy murit bi ana yan jikko la war a melawoo muy murit bi ana yan taxawaay moo koy xaar. ndax ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul dañu ko indee ci njàngaleem ci xasida gi nga xamante ne ni dénkoon na ko Mahmoud ci xasida googu tàmbalee duunaka yaa Mahmudu nga xamante ne ni suñ demee ci biir xasida gi ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mu ngi fay leeral melay murid saadix bi ana nan la war a melawoo ana yan jikko la war a melawoo ana yan taxawaay moo koy xaar. moo tax ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mu ngay wax ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa atilaam mu ni melay murid saadix ci tënk mu ni ñeent la. mu ni way naa ko ngir murid bi bañ a waru mu ni way naa ko ngir murid saadix bi jàpp ni moom murid saadix la fekk ni du murid saadix. mu ni as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad su mamti saali am bi xay su warat mu ni bi ci njëkk de mooy nga dëggal sag bëgg ci sab sëriñ ndax taalibe bi saa su ne dafa war a dëggal bëggam ci ab sëriñam ndax dëggal gi ngay dëggal sag bëgg ci sab sëriñ loolu mooy li lay jariñ. mu ni su mamti saali am bi xay su warat mu ni muy jëfe ndigal li fu mu fi mën a rotee moo xam guddi la moo xam bëccëg la moo xam day taw moo xam day naaj ndax bëgg gi nga bëgg sab sëriñ te muy dëgg loolu mooy tax nga mën a jëfe ndigal li fu mu fi mën a rotee. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain mu ni kenn ci yéen du gëm lu dul man rasulillahi dama ko gënal waajuram gënal ko ay doomam gënal ko ay am di jàmbam gënal ko ay dëkkandoom gënal ko mbooleem jullit yi. ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul dellu wax ni ahsamtu billahi linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu mu ni giñ naa ci borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne ni sama bakkan ci ay loxoom la nekk dama bëgg rasulillahi te di ko liggéeyal te bëgg gi doon bëgg gu bëggu waaye bëgg gi doon bëgg gu dëggu. suñu xoolee ki nga xamante ne ni mooy sunu sëriñ sunu wasila sëriñ xaadim gaydel borom ndaam loo bi muy feeñal ak bëggam ci ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul ci xasida gi nga xamante ne ni defoon na ko muy shahadatu shahid mu nga naan huwa xilli wa xibbi wasilati wa ni'mati faridati nafilati sabiliyal muhawami mu ni sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul de dama ko bëgg mooy sama xarit mooy sama soppe mooy sama farata mooy sama naafila ma teg ko ci yoon bu jub kocc. kon taalibe bi saa su ne danga war a fesal sa bëgg ci sab sëriñ te nga dëggal ko ndax soo ko fesalee te nga bëggal ko loolu mooy tax nga mën a jëfe ndigal li daal di bàyyi tere yi. kon suñu xoolee ci bayit boobu ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul indi na fa ñaari melo bu njëkk bi mooy dëggal sa bëgg ci sab sëriñ ñaareelu melo bi mooy nga jëfe ndigal li bàyyi tere yi fu mu fi rotee. ku tedd ki Maulana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul wax ni wa talkul i'tiraadi mutlaxan walaw bi baatinin alayhi fii ma xad rawaw mu ni yow taalibe bi na ngay bàyyi di diingat ci sa biir xol
naan sëriñ bi bu ko defee woon nii wala sëriñ bi bu ko waxee woon nii. mu ni ab taalibe du wax walaw bu doonte woon nii sëriñ bi du ko defee woon nii. mu ni ñaareelu melo boobu taalibe bi war na koy bàyyi xel ci diggante ak sëriñam. mu ni wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. mu ni saa su ne muy am rafet njott ci sëriñam tey bañ di tànnal boppam. ndax taalibe bi de amul lu muy tànnal boppam amul lu muy bëggal boppam lu dul li sëriñ bi bëgg ci moom. ndax sag bëgg ci sab sëriñ ak tànnam ci moom loolu mooy li lay jariñ. kon taalibe bi waroo am looy tànn waroo am looy xool waroo am looy bëgg ci sa diggante ak sab sëriñ. moo tax ñetteelu melo bi ku tedd ki Mawlana si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee na yow taalibe bi waroo am looy tànn waroo am looy bëgg lu dul bëgguk sëriñ bi lu dul tànnuk sëriñ bi ndax loolu mooy li lay jariñ. moo tax mu dellu wax ni wakun la da cheikhi kamaytin wudia bayna yeday xaasilihi tantafia. mu ni yow taalibe bi na nga mel sab kanam sëriñ kon néew bi nga xamante ni dañ koo teg di ko waajal. ndax yaakaar naa ni da néew amul lu muy bëgg amul lu muy bañ amul lu muy sàkkul boppam lu dul ki nga xamante ni nii daf koy sang lu dul ki nga xamante ni nii daf koy waajal fi mu koy jëmale. kon taalibe bi noonu nga war a mel sa diggante ak sab sëriñ ci ak bëgg. moo tax sëriñ Tuubaa dellu leeral ko daani isil murabbi laa yuridu fil murid ilaa wusula naajiyan minal marid. mu ni taalibe bi de na jàpp ni sëriñam bëgg gi mu bëgg ci moom du lenn lu dul yitteem lu dul eggale ko ci borom bi subhanahu wa taala te musal ko ci iblis mi nga xamante ni nii moom mooy marit moom mooy féttaliku. ndax sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul dafa wax ni fa innal murida saadiha iza arada al intifaa fa'taqid bi anna sayxahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi. mu ni murid bi de bu nammee jariñu na jàpp ni sëriñam moo dox digganteem ak boromam. lépp loo xamante ni nii sëriñ bi digal na ko ko na jàpp ni borom bi subhanahu wa taala moo ko digal. waaye lépp loo xamante ni nii sëriñ bi tere na ko ko na jàpp ni borom bi subhanahu wa taala moo ko tere. kon ñetteelu melo bi moo ngi noonu waroo am looy bëgg waroo am looy tànn lu dul li sëriñ bi bëgg ci yow waaye lu dul li sëriñ bi tànn ci yow. sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul wax ni fa kullu man jamaa hazihi sifaat minal muridina fa yudriku siqaat. mu ni képp koo xamante ne nii melo yi mu la wax dajale nga ko ci murid bi na nga xam ni jàpp ni murid saadix nga. mu ni képp koo xamante ne nii jëfe nga yile melo mu la jox na nga jàpp ni am nga melo yu murid saadix. te fépp foo xamante ne nii ñu ngi fay seen waaju baax mu nekk fa na nga xam ni foofa egg nga fa. moo tax sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Xaadim Gaydel borom daam loo daal di wax ni yoon wii la Seexunal Xaadim tëral bu wér murid bu dëggu di ca jaar te moytu war. kon xasida gi ñu leen indiloon mooy sifaatu saadixul murid nga xam ni ay abyaat la ay bayit bokk ci xasida googu nga xamante ne nii sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul dénkoon na ko Mahmoud bi mu koy dénk ci usulu tasawuf di bànkaasi tasawuf nga xam ni ci biir xasida gi ci la leeralay bayit yi di sifaatu saadixul murid. kon murid saadix bi yi la jikko yi la melo mooy melo yi nga xamante ne nii war na koo melo mooy taxawaay yi nga xamante ne nii war na koo amee ci digganteem ak sëriñam. sëriñ Tuubaa nee na képp ku melo yi na nga xam ni yow murid saadix la. kon lii lañ leen indiloon seen daaree Maam Jaara mu jëm ci li nga xamante ne ni moom mooy meloy murid saadix bi ana nan la war a melowoo ana yan taxawaay la war a taxawaayoo waaye moom murid saadix bi fan la war a nekk. kon lu ci jub rek ñu xam ni baax ak borom bi subhanahu wa taala la ak tawfeexam lu ci dëng rek ñu xam ni matadik doomu aadama la. di tuubaat bu baax ci kàddu yi tey dellu di ñaanal sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Xaadim Gaydel borom ndaam di ñaan loo ndaam mu yàgg fi lool tem ànd ak wér wa axiru daawaana alhamdulillahi barki borom ndaam.